yéen ñi nga xam ne da ngeen a bëgg a jot suñu publication fii ci YouTube abonné leen Boustan TV te bu leen fàttee laal cloche Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Yéen mbokk jullit yi mbokk taalibe yi ñu ngi leen di nuyu kenn ko ci ak sant di jiital ci nuyoo bi xalifatul am Cheikh Mouhamadoul Mountakha dafay mooy jiite lépp yoon murid di ci teg Cheikh Amadou Makhtar Mbacké mi jiite njabootu Cheikh Mouhamadou Moustapha di ci Cheikh Moustapha Mouhamed mi jiite njabootu Sëñ Mbacké soxna na di ci teg njabootu di ci jiital Sëñ Cheikh Diaw mi jiite njabootu Baye Sëñ Diaw Mansour ak mboolem ñi nga xam ne bi ñoo bokk Cheikh Mansour bàyyiwuñ kenn
sëñ Cheikh ñoo ngi lay nuyu di la siyaare ci bis bu tedd bii bu màgg bii tey ñaan suñu boroom lépp luñ ci def aw yiw yàlla ñu ko defal ay junni benn bu ne ay junni tey ñaan suñu boroom mu musuñ ci saytaane ndax saytaane ku réew liggéey ngir mën naa liggéey ba naagu ba defe ne maanaam li mu liggéey lépp jàng na saytaane ñëw jàpp lépp ci benn saa kon nag nañ ñaan yàlla suñu borom musuñu ci saytaane te njëg loolu jàll li ma fi waxoon daara moom laa lay waxaat rek maam Mor a ngi nii ak ay magam ak ay rakkam ak mbooloo ñu topp ci gannaawam ngir yàlla ak yeneen bi ak bàyyi seen jëw man foofu di la xamal ne maam Mor amul lu muy ñotti amul lu muy dégg yoroo lay déglu guddi ak bëccëg loo ko sant ma nga ca loolu loo ko tere lu mu ko neex loolu la dana ko may loolu daal la bëgg moom la fi waxoon daaw moom laay waxaat ren may ñaan suñu borom mi nga xam ne bii de maanaam moo yor ndimbal tey taxaw jaam yàlla na leen boole taxaw boole bi yéen ak njabootu bay si jëm sooy ak ñoom seen te musal leen ci saytaane yàlla nañu yàlla musal ci saytaane yàlla nañu yàlla musal ci saytaane amiin gannaaw loolu bala maa daaneel kàddu gi maa ngi ñaan mboolem koo xam ne teew nga fi nga def astaghfirullah ñetti yoon julli ci yonent bi jàng fukk xul wallaahu ak benn yu sell xul wallaahu ahadun allahu samad waxuñu xul wallaahu rek xul wallaahu ahadun allahu samad lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad fukk ak benn ñu jox ko mboolem julli di jiitu ndax kat ñi fi bàyyi ko soxlawuñ dara lu may ak ñaan moom dong lañ soxla kenn ku ne tey bëgg ngaa del si àdduna ko def fi benn saa ngir liggéey fi loo xam ne maam doon la jëriñ loolu maanaam moom balaa sëñ bi jël kàddu maa ngi koy ñaan ñun ñëpp ñu bokk teewlu def ko sëñ bi ñoo ngi ñaan yàlla suñu borom guddal sama fan di jaay Seydina Muhammad barakatu Cheikhul Khadim barakatu Cheikh Moustapha mi nga xay bi nag ku jëriñ ci yoonu Sëñ Tuubaa nag moom Cheikh Ibrahima moom ñoom ñaar ndax Cheikh Ibrahima moo ñëw fekk gaa yi ñuy def yëfi dof mu teg leen ci yëfi nit kenn ku ne jëriñ bi sëñ bi wanee gannaaw Cheikh Moustapha moo taxaw ba lépp taxaw loolu dama koy wax toujours ku jëriñ si yoonu Sëñ Tuubaa ñaar ñooñu maanaam ñoo tax nga jëriñ assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu auzu billahi mina sheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim alhamdulillahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalin seydina muhammadin makin ala alihi wa sahbihi sawi ridwaani wa tamkin mbokki jullit yi mbokki taalibe yi Serigne Cheikh Diaw Mansour nee na ñu ngi leen di nuyu nuyoo ba gën a rafet te gën a matal di tàmbalee ci nuyoo bi ak ñaan yi ziyaar yi Cheikh Mouhamadou Moustapha Mbacke Mouhamed ñaan sunu borom dolli ko yàggal suñu kanam di nuyu mboolem njaboot gi fi teew waaye di jël nuyoo bi di ko teg ci loxob Serigne Mame Mor Diaw li nga xam ne moo indi liggéey bu rëy bii di liggéey boo xam ne daf koy defal waajuram Baye Serigne Diaw Mansour waaye di ko jox sëriñam Serigne Cheikh Diaw Mansour Serigne bi wax ne mi ngi nuyu mboolem ñi mu àndal di ko jox nuyoo di nuyu soxna Aminta ak soxna Jobe ak mboolem njabootu Baye Serigne Diaw Mansour bi nga xam ne ànd na ak ñoom ak mboolem taalibe yi di wax ne liggéey bi nga xam ne moom la Serigne Mame Mor indi muy xéewal yi muy def ci bisu màggalu Baye Serigne Diaw Mansour bii Serigne baa ngi leen di seedeel ne xolam sedd na ci lool te liggéey bi rëy na ci moom lool ndax njabootu Baye Serigne Diaw Mansour jëpp la ko defal te liggéey la boo xam ne kenn ku ci nekk war na cee bàyyi xel te soññ ci sa bopp ndax pas-pas bi rëy na pëstéef bi rëy na
te lii sëriñ Mamor def du lu muy soog a doon ndax dafa bokk ci njabootu Baye Serigne Diaw Mansour waaye bokk ci ñi nga xam ne seen yitte jëpp kër Baye Serigne Diaw Mansour bokk ci ñi nga xam ne it kàddug Serigne Cheikh rek la ñuy déglu yitteem it la ñuy bàyyi xel lépp lu ko Serigne Cheikh wax it du ci teg baat lu loola da koy daal di def lu mu ko bëgg Serigne bi di leen seedeel ne loolu Serigne Abdou Salam Touré wax ne moom lay déglu moom la bàyyi xel ndigalam lay sàkku nee na démb rek seede la ci jëf jum ko wax ne ko nanga ko def fam ko waxee fa la ko def kon jëf ju réy ji nga xam ne def na ko te yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ne benn tibum ñam mën naa yóbbu nit àjjana te mu daan ko def defati ko sëriñ be mi ngi ñaan ci barkeb Baye Serigne Diaw Mansour mu yàgg koo def te yàgg ko fefe lépp lu mu ci yéene it suñu borom fekk si da ngeen mi ngi leen di seedeel ne liggéey bi rëy na jëf ji rëy na waaye bis bi mate na ko te yittey bis bi it ëpp na ko lu ci waaye def it suñu borom daan la ci fekk kon nee na mi ngi koy sant bu baax te di ko gërëm di ko ñaanal tey ñaanal ñi mu àndal di leen xamal ne moom day Serigne Mor yittey Serigne Cheikh rek kay yitteel bëggug Serigne Cheikh rek kay bëggam bëtub Serigne Cheikh it ci la teg tànkam kon nee na mi ngi koy sant di ko gërëm di sant njaboot gi mu àndal di leen ñaanal suñu borom jëf ji yàlla ko suñu borom nangu ci barke Baye Serigne Diaw Mansour Serigne bi sant na ñëpp gërëm na ñëpp Serigne Mor Serigne bi wax na ne njabootu Baye Serigne Diaw Mansour gépp sant nañ la ndax liggéey bi ñun ñëpp nga ko defal te it xam nañ ci sa yéene xam nañ ci sa pas-pas xam nañ ci sa bëgg waaye li nga ci yéene ngir liggéeyal ko Serigne bi yàlla na la ci Serigne bi fekk asalaamaaleykum wa rahmatullah ñu maa seetaanal ñëpp Serigne bi def na bismillah amiin
yéen ñi nga xam ne da ngeen a bëgg a jot suñu publication fii ci YouTube abonné leen Boustan TV te bu leen fàttee laal cloche bi.